كاجب إخواني أخواتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي جلتي جناو بني مسلوكي بكن أك شيطاني يالن يالا يالن تي يالا بولي مسلم ونيب ni tambale ci turu borom bu tedd bi subhanahu wa ta'ala diko sant cient xewal yi nga xamni amna yuñ ci yek amna yuñ ci yegul ñaan mu nangul ni cient gi te doli xewal yi di ko ñaanit mu wootu ñu ci jullil ñu ci sayyidina muhammad di ñaan julli gi yalla wacce ko ci njabotam wacce ko ci sahaba yi ak kep ko xamni ki yaangi xentu sunna ak sharia ila an yarisa allah al ardh wa man alayha baba yalla di def lu ko sopp ci suufam yalla ñu ci yalla boole ñun ñep di yeketti nak kaddu nuyo diko jëmele ci imam diko jëmele ci alhaji ndiaga gay diko jëmele ci ki nga xamni ki mo nek chef de quartier bi diko jëmele ci kilifa yi fi tok yeb te fa tabarakallah borom beut bi nga xamni beutam dara duko fak gis len ñu ngi len di nuyu ñom ñep te di len ziyara di nuyu wa daaira bi goor ak jigen di nuyu ñi nga xamni yalla mo len neex fu ñu déggé yalla daw fa déglu ji ñu ngi di nuyu ñëpp nekk di leen ziyara di leen ndokkeel ci gan gu tedd gi nga xam ni diisul gan gu diisul la te ëndaale terangaam diisul den yoon ñu jé ko diisal rek waaye buñ doon xalaat li tax gan gi jóg du diis ci ñun waaye boo santee jóg nag te ragal xiif xiif rek lay xalaat kuy xalaat xiif nag doo jóg ci coono waaye boo dee xalaat li yëkkati gan gi nga xam ni defar rek ko yëkkati kuy defar te du yàq nag boo xalaatee la ko tax a jóg dootoo yëg xiif da ngay bëgg mu sax fi abadan waaye nag bu fekkee ni moom njóg nga sant moom da ngay calculer waxtu foo toll rek yëkkati montoor bi xool laay timis sori na di ko defee nag yal nañu yàlla may lim ci wax fi ñu toll exact yàlla ngi ñuy fóot ba bëggatul ñu dese benn bàkkaar fukki fan yu njëkk yi bu ko defee nag fukki fan yi ci topp ak ba ca mujj moo di gore ci safara ba bañ ko gis waxatu ngalaw di ko di ca lakk kon loolu xam nga ku la ko defal deseelatu la dara kon yàlla ku jar a sant la sant yàlla nag dafa jafe cant goo xam ne gi du jur ndolant da nga koy sant rek nga xam ne lii yàlla ko yeyoo nga di ko sant boobu cant moo jafe waaw waaye la xam ne la in chakartum la azidannakum bu fekkee ni boobu rek la dafa mel ni gëxeewal yi rek a tax ñuy sant yàlla waaye yàlla am na mérite ci bu xéewal wàccul woon sax ñu sant ko kon ñu ngi koy sant baax di nuyu ñëpp nag di ñaan yàlla may ñu ñu fekkewaat ko nag ñi ngeen fi ñaanal léegi te kaamil yi daaw ba ren ñu di ko wàcce ngir bokk gu ñu bokkoon ak ñun ci daayira bi ak jur gum ñu jur ak ànd gu ñu ànd ñoom ñëpp ñun ñëpp bu ñu fi toogoon bañ fa jógati ba déwén di leen ñaanal yàlla ñu ëpp yërmale ci ñoom fuuf yàlla ñu ëpp yërmale ci ñoom ndax sayidina mohammad nee na yërmande téeméer la 99 virgule 99 yëpp ñu ci loxal yàlla mu téye kon lu des bu dee 100 la ñu ne 99 virgule 99 yëpp ñu ci loxal yàlla mu dee mu téye kon lu des ah 0 virgule waaw ne ngeen gën a nit 00 virgule bu ko defee nag ba àdduna sosoo ba fii ñu toll ku am yërmane ngay rab ngay nit ci loola ngay yërame kon kañ yàlla mi toog di ñu xaar moo ñu gëm ci suñu bopp waaw nañ ko wóolu nag mag ñi dañu rawe woon yaqiin mag ñi daawu ñu yor kurus lu bari waxtu yor kurus rek la ñuy yor kurus te ñun koo ci gis mu ñu yor kurus kocc te la mag ñi mënoon a faj mënoo koo faj ci sa kocc mag ñi dañu wóolu woon yàlla waaw ñun nag dañuy ñaan tur wi la ñuy wóolu waaye wóolu da ngay gis ku toog ci yaa fa taaxu du indi xaalis
dedet ki borom tourbe indi khalis kon bayil xel borom tourbi baña bayyi ya fatahu khalis bañ ko baye fa ya fatahu ya razzaq dedet amul solo li am solo rek moy nga bayyi yalla mi nga xamni moy joxe ben mak dañ ko jox wa man yattaqillaha yalla hu makhrajan kuko jang do ñak dépense mak ñu jëkati ñu mat ñetti at di gën di ñak mu metti lool mu dem ci waje laaj ko kiko ko joxone mu ne ko aya bi kat dafa and ak condition wa man yattaqi la wax wa man yattaqi ijallahu makhrajan wa yarzuquhu min hasb taqwallahi da fay jitu wa bu taqwallahi jitu lo ñaan mu am way bu taqwallahi jitu te nga bëgg dépense du sorti wa man yattaqi la ijallahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib motax barina ya fatahu yi baxna ken waxul ni baxul astaghfirullah yi baxna waye da nga juk ci la tax ngay wax astaghfirullah waye bo ci jugul deko astaghfirullah du jeri kon ñi ngi nuyu ñep di ndokel ñep di ñaan yalla yalla ñu yalla boole ñun ñep defal xewal boole ñi jéggal ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ñew fi nak ci kaddu kilifa di fi yëkëti kaddu ñeen bal ñu rek bu rek rek amé ngeen xamné ci ñun la lu ci jup nak ngeen xamné ci ñun dalal yalla la ak sutura ñuy waxtane nak tay haqu dekkendo waye ci bir haqu dekkendo gi dafa am haqu yu ko jitu yo xamné haqu yoyu boko xamul matul do meuna joxe haqu dekkendo l'islam dekk di diine diine jumat matale walu gu nek amul dara luy dox ci aduna l'islam and ca wala mu ñak ca and bu ca ande wax lako bu ca andul dana lako wax yow kagn yaay jital sa yalla yi bop dañuy wax ni sharru ilahin ubida fil ardi al hawa yalla ji yes ke nit ñi diko jam moy banex waaw lool nak moy dox suñu digënté ak suñu borom waye l'islam mom bayiwul dara dara luy jëriñ nit ma faratna fil kitabi min shay الشيء شوز دابا خامي دارا جينو سي دارا جينو سي بوكو ديفه نا موي نييو بور لان ختالي دومو ادمه سي طخ مي مو تابي دومو ادمه دا فا تابي سي طخ الاسلام نييو بور جيني كو سي طخ مومو مو مانا نويي لولو نين دي واخ اوكسجين بو خامي بو وير لا فخيمو تيد فخيمو تخه وايي نا kamb gim ko san gim ko fekk pour genné ko ci moy ban kamb moy kamb bokalé dafa ñew fekk doomu adama ci kamb bokalé mu di ko ci sempi pour mu jox yalla ciiram waye man damay laaj sénégal ku fi mu ci bokalé sénégal ba sénégal daj lay wax nak sëriñ ak kudul sëriñ la wax kan mo ci muccu ci bokalé surtout ci période bi ñuy dund ñun ñi fi tok bari na ñuy wax te nangu nañu laïcité ñun ñi fi tok bokku na ñu ne wëy te xamuñu luy wëy bari na ñu ne no te xamuñu luy no mais képp julit 95 ben donte ben julit nga donte ben nga ñu nekk ci 99.99 ñu nekk genn walla ga dib julit nga nangu ni laïcité dana dox dob julit na fiq firna ni alquran wax kep ku nangu yalla ay atté waxuñu pour serigne wala waxuñu pour kenn yalla luko lan la ko bokalé di jëri lan la koy wañi ku dara jëriñul wañi wala lutax nga diko bañ le cause bi fofu la problème bi nek lutax yalla di bagn bokalé jeriñu ko wañi wuko lutax yalla diko bagn ni julit nga wutal réponse lutax yalla waw ana fir'auna motax iblis ak doomu adama ku ci yes iblis ak doomu adama ku yes ha iblis ak doomu adama ku yes
borom xam xam yaangi ci jotaay bi tok xamna ci ñu bare bare ñu ñoo wuyu xam nga iblis dafa tok ak fir'auna et fir'auna nan ko yaama yees mu nan ko yaama yees fir'auna ni ko iblis diko waaw man day yalla daf ma digal ma lank waye yow da nga yalla jogal fi nga tok ma tok fi xolal doom adama iblis yalla daf ko ni defal mu ne ko dedet duma def reuy waye ki daf ni yalla jogal ci sa sis sama sis la ana rabbukumul motax doom adama limuy dundu xamuko ben mak mu yalla baxé dafa tok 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 ci jëmmé jamono ba sax mu dadi alhamdulillahi rabbil alamin boba mak ni nak ku sant yalla ci sen wet ni laaj la lu waral cant gi ngir mën ko def wala mën ko moytu mune mom dafa yek li ba mu xamé légui bolé wul yalla ak dara waye sunu borom subhanahu wa ta'ala kumu bëgg ci gaganti la yalla kumu bëgg gaganti la ben mu gaganti la ci sa conscience nga nangu wala nga lank waaw inna hadaynahu sabila imma wa idda da ngay nangu jaar ca yoon wala nga lank jaar fele waye yalla setanul ken goor gi tok ñu ne ko waxal mu ne dal yek na ni musta boole yalla dara ñu jekki jekki rek hatif bi dik ni ko sooma ndeke dañ ko jox mu añ ñu jox ko mu naan ba mandi soow dik ñu tek ko ci mu ne kon soow mi lor ko lor ci loxal kan la nek yalla nekku ci loxal soow nekku ci loxal soow ndeke kon bari na ñuy bokale amna sax ñuy wax naan tak téré ak diwo safara ñu naan bokale la mais naan aspirin du bokale sa yax di metti ñu frotté la ci kaw der bi yax bay metti waye ci kaw du bokale jël pikir ñu debb ci saw yaram du bokale mais luy bokale luy bokale yalla dafa wax ni sabab lu téré bi nga tak pour sabab lu la waye yow bo joomé ba japp ni téré bi mo lay fajj yang ci bokale bo jappé ni aspirin bi ma nan momay fajj ma ci bokale ndax sa bañé metti sa bañé metti nga nan aspirin bi fu mu jëm laalul bañ bi mu nga jëm romu na li metti romu na li metti xalaatal ci nga jëm romu na li metti laalu ko sax laalu aspirin bi laalu ko bañ day metti daf ko romu dem ci biir mais sétal borom kattan gi nga xamni moko wëlbeuti ba andi ko fi nga xamni fofu lañ ko soxla ku ci am doom ci fi fi top ku ci am doom ne yëkëti loxo ngay ñu bokkale bari na ngeen dal na xaq ci waxin doom ken amuko ken amul doom ngeen dal na xaq ci waxin sharia la dana waxit li tax doom mu ngi soqi ko ci ñam ñam wa bayulo ko ba mu cey soqi ko ci suuf la ko fekk kan moko te muccu ci njereer yi mu dem ba sax sax yi soxlo gancax gogu pour dundé ko yalla teye ko muy dem di dem di dem nek dugub bañ ni mu ngay focc mu ngay palpal ba ndox wacc raxas na nek ci biir xetax nga xamni bo ci diwon tay sa yaram do neraw il faut nga sangu ci ñu bojj takale la ak xetax sokku takale la ak ciox sokku def wo sanxal sunguf xam nga doomu adama bu jaaru ci safara amul ni ñuy dundé lepp jaar na ci safara waye borom bi mo la aar ba nga xamé ni bu dé laax lañuy togg ñu jaxassé ci li baxna ñuy xam bu sotti ci tay jekki deso ci xoon jey des ci kadir ga deso ci ciun war ga xana ñu yek la ci ndap li ñu yek la ci ndap li loxo yeb tabbi yalla ni kenn ko cey jëf ñu tibbu ga sax machine liggéey machine liggéey lolu ñuy wax estomac liggéey takalé li ndox li deret li sobé yalla ni tay di nga jaxaso ak sa soxna balen mu haq ci limay bëgg wax waxtu wa ngay jaxaso ak sa soxna ku la ni won no tuddu ndax takali ko nga ak sa sango ku la ni won no tuddu do ko xam kon koku bone ya ko jur joom nga
waxtu wa ndox may genn ci yow takaliko nga ak sa sago ku la ni won pekk pekk ni la no tuddu sa serigne bay du leer la genn ko mu nek 124000 personnes ben tokantu man yo bu nek ci takdir ci natale way eppal ko yalla ni kenn la ci jël li ci res yepp mu ratale la tab bi nak ci sa biru nday mu commencé di waccu di nangam te balay yek ni kat def na dara il faut que 4 mois am ñu yobbu ci docteur mi daldi wuti carnet waye bis ba nga xamé ni sa nday wann na la bobu kenn ben dara ben mat ben appareil buñ ko genné nga dox nak di dox bañ ni tay muccu nga ku muccu ñaar ñi ko sét ku muccu ki jiddu mo muccu wala ki jura muccu ko mucc ñoom ñaar ñep bu jité lan tank yi motax gis nga yalla kenn rek la yalla kenn rek la motax afaraytum ma tununa antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun kon denkané la njabot gi ñi japp ni ay doom lañu ay denkané lañu bokalé nak barké alhaji malik kuko wax bokalé la kuko wax bokalé yalla ak yalla agawul ak ken masewul ak ken jiddowul ak ken ñepp fi lañ ko fekk yalla agandowul ak alhaji malik motax kep kuy giñ ni barke wala ci alhaji malik yaangi ci man kana yahlif falyahlif billahi aw liyasmut kuy giñ giñal ci yalla ma nga noppi bokale nak ci rew bi dafa bari xam nga bokale gi ci gën metti li ci gën metti modi lu fi xew ñu ne ñaanu serigne si la safan bu dik ñu ne nattu yalla kon yalla amul lu bax nattu rek lañu fi nekké loolu la dañ wax naan ma asabaka min hasanatin legi fa min ash-shuyukh wa min sayyi'atin fa min allah bobu doxul motax shirku shirku biñu nekké dafa doy war dafa doy war dem na ba julit sax amatul ci sunu bir julit amatul ci sunu bir ku fi tant ñu ne tidiane ya tant ki di ñew de tidiane la ki di ñew mourid la ki di ñew qadir la ki di ñew layen la ki di ñew ak ibadu la ki day fallah la ci fallah mais ana julit fu len deggati kenn di ñew ñu ne ci julit la set len rew ni rek jakkay tidiane jakkay mourid jakkay qadir jakkay wa an al masajid kon d'accord ngeen ci lima waxone senegal 95% yi dañuy wax ni sont des musulmans or ka sont des nous lif gudo fa tafara ñen balma ay nafaq rek fi yepp majorité kan bu amé té sen majorité feñul xana 5% ñoo leen di jidé 5% yoyu kenn ku nek té 5% dañu patch patch ñi ay 0 virgule lañu ñi 2 virgule lañu ñi 0 virgule lañu ñoñu ñoo yor réew mi di gidé diiné ji mais l'islam bi gidé wuñu sen bop ñen bëgg wax ni nak ñun ay jullit lañu ci dëgg dëgg mbokk yi ñu ngi nax suñu bop kon shirku ash-shirku billahi dafa doy war ba ci top hein mon la shirku billahi melna ni kon li ñu doon wax ci bokale serigne bi ñew na resimel nañu comme que resimel nañu ko nak kon ñu jallat ci benen tombe tombe bi ci dess mo de l'islam dafa ñew fekk ñu ci bokale mu seppi ñu bi ci dess moy ak reer te reer gi reer ga ci gies moy reere sa bop julit
amna benn bindikat bu wax ni bakkar bu nekk yàlla mën na ko jéggal nit. Bakkar bu nekk yàlla mën na ko jéggal nit ba mu des bakkaaru réere sa bopp, réere sa dayo, réere lu la fi indi. Ndax ki réere boppam réere li ko fi indi te moo di jaamu yàlla. Jaamu yàlla nag dafa yaatu, danañ ci àgg incha allah. Loo wax luñ la wax nga ni bama mel ni heure bi ci sa loxo la nekk, te heure bi yaa ko tax a jóg waaye amul jotu taxaw xaar la. Nit ku nekk waxtu mooy dundam. Waxtu woowu nga xam ni yaa ngi dem muy ànd ak yow nag, boo dee nelaw mu ngay wéy, boo dee liggéey mu ngay wéy, boo dee lekk mu ngay wéy, looy def mu ngay wéy, amula loo ko bloqué, te ci mooy sa dund. Kon loolu lu seer la, boo ko réeree nag musiba am. Moo tax waajo ni bakkaar bu nekk yàlla mën na ko jéggale ba mu des bakkaaru réere sa bopp. Tardement ak xiif ak ñàkk gi ñu nekke te l'islam ñëwoon jëlañu ci, ñu delluwaat ci, kon ñun lu ñu ci yóbbu yooyu yépp bu ñu yàlla dimbalee incha allahu taala luñ ci mën a leeral danañ ko leeral. L'islam bi mu la génnee nag ci bokkaale daf la yóbbu ci leeru gëm yàlla. Gëm yàlla moom rek iman bil ghaybi, gëm yàlla loo gisul. Waaye li ci des nag teg nga ci sa bët da nga koy wóolu ni yàlla def yàlla ko defloo nangam. Moo tax sayyidina Mohammed biñ ko tuddee iman da nga koy tuddee ni yàlla ko yónni, wóolu nga ni yàlla ko yónni. Gisagoo safara, gisagoo yàlla, gisagoo leneen. Alladina yuminuuna bil ghaybi la yàlla wax. Gëmit ni l'islam munta dox te xam-xam jiitalu ko, xam-xam a koy ommat mu dox. Nga gëmit ni l'islam dafa ñëw pour jullit bi avancé waaye l'islam ñëwul pour jullit dellu ginnaaw. Kon l'islam taxawul ci kanamu avancement, taxawul ci kanamu xam-xam. L'islam dafay nattale farlu doomu aadama ak xalaatam bay di ko yëkkati ba di ko tolloole ak malaayika yi wala mu jéggi malaayika. L'islam diine la, diine la buy ñëw di ñu wax kan mooy yàlla. Boo ne la ilaha illallah koo jaxati cëru kilifa da nga koy nax. Cëru wege la fi nekk waaye la ilaha illallah moom rek la. La ilaha illallah moom rek la, du keneen. Xoolal Fir'aawna sayyidina Mohammed daf ni kuusal kaddu mujje baatu la ilaha illallah doo dem safara. Waaw ku sa ku mujj a wax la ilaha illallah doo dem safara. Fir'aawna bi nga xamee ni ci gàttal topp na yent yàlla Moussa, ba yent yàlla Moussa di ñëw ci géej gi, gaay yent yàlla Moussa yi nga xam ni Fir'aawna la ñu ragal defoon ko muy yàlla, lu ñu wax Fir'aawna inna la mudrakuna, ñun de danañ ñu dab. Moussa ni leen kalla inna maayi rabbi, duñ ñu dab maa ngi ànd ak yàlla. Xoolal kële yàlla la, kii ndawal yàlla la, ñii jaamu yàlla lañu, waaye kële yi topp ci seen ginnaaw la ñu ragal. Moo tax inna la mudrakuna bi ñëwee ba ci géej gi ñu ne ñun de danañ ñu dab. Moussa ni déedéet maa ngi ànd ak yàlla, kenn ñu dab. Moo tax li sëriñ Babacar wax sëriñ si mën nañ leen a wekk, mën nañ leen a teral, waaye kenn du leen ragal. Yàlla rek la ñuy ragal, yàlla rek la ñuy ragal. Waaye ku dul yàlla kenn du la ragal. Cër la nag mën ngaa joxe cër, mën ngaa wekk, mën ngaa respecté, am maa yàlla nag dañ koy ragal. Moo tax gis nga ba Moussa ne caw yat wi fadrib bi asaka al bahra bu ne ko fan falaqa kullu firqin ka tawdi al azim. Waaw géej gi daal di taxaw rek mel ni comme biir. Moussa xuus ba jàll ak nitam Fir'aawna topp ko. Ole kon moom it mu ne gis naa lu ma musta gis yam fa, daal di topp doole rek xuus topp ko. Waaye ba mu demee ba nga xam ne bi yàlla nee na géej dellul ñu la génne nañu, mu ne la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila. Waaw
daf ni la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila ñom banu israila kan ñu gëmoni moy seen yalla fir'aun motax muccul waye bu ne won la ilaha illa allah rek gañu neñu ñu xeyna muccu ndax la ilaha illa allah buñ ko andalo won wax ñun ñep du nekk ben sens buñ ñi kenn ko ci tok buñ fi tok ak legi buñ andalo won di wax la ilaha illa allah bo tuddu du bok ak sens ba muy ngay tuddat dedet ku xam yalla rek xam nga la ilaha illa allah lu muy jëri ku xamul yalla nak mëno xam la ilaha illa allah lu muy jëri جزاكم الله عنا خير motax wetal yalla jafé ci anam bu nek nak wetal yalla jafé na lol bo ne qul inna salati sama julli ak julli gumu don wa nusuki jamu yima cey tek gumu don wa mahyaya sama dundu wa mamati ak sama de lillahi rabbil alamin julli jamu sama dundu sama de yalla ko mom la sharika lahu kon def ko ci yalla bu ko def mukku ci li naqar yalla kon julli xamuñu lu mu doon luy julli moy lan bañu dala julli ba legi xamuñu luy julli addi def dara ta xamulo ila Senegal la neex addi def dara ta xamulo ceeb di ngay lekk war nga xam ban vitamine ci nekk cere ji war nga xam ban vitamine ci nekk carotte du ci nekk war nga xam ban vitamine lay nekk boko ñaké lan lay wañ ci sa yaram boko amé ñu wara tollu ci sa yaram bo démé ci docteur ñu wax lako vitamine bu nekk ak la ci nekk mais ngay julli te xamoo lu julli inna salata tanha ani fahsha'i julli moy bayyi lu bon ku xass ba julli do to fen ku xass ba julli do to jew ku xass ba julli do rambaaj ku xass ba julli do wax lu sa nekkul ku xass ba julli do taxaw fu sey waro taxaw ku xass ba julli ndax inna salata tanha julli da fay dox sa digeunte lepp lu bon yow nga diko def di gën di def lu bon kuy sa medecin asaka yeen ngi koy deg ci rew mi asaka deg yeen ngi deg asaka ci rew mi asaka muy jël ah dana genn ndef ko kuñ koy jox kuñ koy jox asaka ko ko mom asaka ndax seigne mansour yaay nako lu tax ñu di ko ko jox ben te fi ak tiyawa ñaata kilomètre la 92 fay wagne 48 ngay wagne ñata ci dess kon seigne mansour si yalla won asaka sama seri sama baye bismillah si te taw ci kaw taw dimbalo am rab de xam seen xadna xam nabil mustafa way dimbalo ma baye boy dëg dimbalama rek dëg man kay gisuma digal andar di xam seen fatmi hanabil mustafa balamay ñu nuyu suñu baay di suñu sëriñ di suñu lepp di wutu yit suñu kilifa damay tuddu xaritam mbokam ndax seigne mansour mën nañ ko jox asak ak fan lañu wara joxe ji asak ndax innama sadaqatu lil mom la seigne mansour fuk faqir la wal ci la bok wal amiluna alayha ci la bok wa fi riqabi wal mu'allafati qulub wa fi riqabi wal gharimin ci la bok yang koy sedde ji xeyna ci wa fi sabilillahi wa ibn sabil kon asaka ji ñu joge fi nga rombu sa buntu kër ku ñak ordonnance rombu sa buntu kër ku amul lu mu nekké rombu sa buntu kër ku amul pass bu mu démé hôpital dem jiko joxe ji koko jox te yeen dañuy wax li dañuy xex ñak xamoni julli ta wara xex ñak
bo démé ci communauté européenne dañ fay wax, bo démé ci FAO lañuy wax ci walu gogou, ñun ñu né dañuy xex ñak, kuy xex ñak dana wañi hein, kuy xex ñak dana wañi emploi. Bëgg na wuy julit yi ba kenn du fayé, kuy xex ñak dana dënk banque mondiale dañokay jarñoko yow mi diko jarña la wor ñu ni da ngay xex ñak yaangi dënd ak sa mbokk mo xamni bu ndeké du añ bu añé du rër bu ndeké du añ bu añé du rër té yow da nga nekk ñew def yefi ndawel tor dover tim ciëb bi dé.